Coucou, hello mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne démb nag dañu ànd ak mbégte ak bànneex li ma gën a neex mooy discipline bi nga xamante ne moom la xale yi àndal ci stade bi gaynde yi gagné ñu daal di wàcc ndànk rek daal di dem ñibbi tojuñu yàquñu waaye nee naal defuñu fa dara lu ñaaw supporter ci jàmm ak salaam ku nekk daal di dem ñibbi sa kër nee naa la loolu dafa neex waaye bu loolu yëpp weesoo damay wax ci xale yu ndaw yi nga xamante ne bu ndam amee Sénégal rek dañuy génn nekk ci mbedd bi def tànku neen di daw kontaan di savourer mbégte bi nee naa la gaynde yi nekk ci terrain bi bu ñu jongantee ba pare rek xale yee gën a sonn parce que nee naa la ni ñuy savourer victoire bi day daal di nekk lu neex dañuy génn def tànku neen di daw kontaan ñii duñu sol yére ñii duñu sol dàll ñii bu ñu amee cardiaque sax nee naa la dañuy daanu loolu yëpp ci lan kontaan ak bànneex bi nga xamante ne moom la ñuy àndal waaye nee naa kontaan naa tamit ci sama waa jooju nga xamante ne dafa dem Gambie rukk ko ba mu nooy Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar nee naa la xale yi bëgg ko daal di yéeg ca kaw seen ba rek di ko battre xale yu ndaw nee naa la xale boo baaxulee duñ la bëgg waaye moom xale yi dañ ko bëgg jox ko bopp ndax moom nee naa la dafa baax xol baa yaatu démb daal nee naa la kontaan mbégte ak bànneex daal la ñu àndal suñuy gaynde gañe waaye Maria Sin daal di defati mëninam rek na mu ko doon defee ca Gambie tey samay chroniqueur doon wax ci loolu maa ngi wax nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci fédération bi ak ñi nga xamante ne ñoo jiite football bi nañu xool ay quelques xale yoo xamante ne rek dañoo xaw a pauvre seen loxo jotul seen ginnaaw rek ñu daal di leen fayal ndax nee naa la xale yi dañu bëgg football waaye am na ñoo xamante ne dañuy bëgg football mais du ñu am ku leen fayal ñu jàppale leen rek man nee naa buñ ma boole woon ci fédération bi nee naa la xale yëpp laay jël rek dugal leen ci football bi ñi nga xamante ne dañ ko bëgg rek di leen fayal rek ñu di ko jàng kon sama gaay yi tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax Sénégal yal na fi jàmm rek di am yal na fi jàmm yàgg ñëpp di kontaan dinañ yëkkante mbelengaan dinañ xasante dinañ waxante lu ñaaw waaye nee naa la bu jàmm rek amee rek ñëpp koy bokk rek daal di koy savourer kon Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñëpp am jàmm Sénégal jëm kanam tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you. Coucou, hello mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag maa ngi wax ci sama waa jooju nga xamante ne mu ngay rukku Gambie rek ba mu daal di mokk Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar tey sama waa jooju aka mën a woy ma ne aka mën a woy il chante bien le chanteur du peuple nee naa kooku mooy woykatu peuple bi àddina bi yëpp àddina bi laay wax sax àddina bi waaw doon nga sa baay yaa nga ca tànka ya kontaan nañu ñun ñëpp on est fiers de vous on est contente on est happy enjoy ñu ngi happy ñu ngi koy yegg ñu ngi bége ñu ngi belli yaa ngi ñuy bégal muy neex alors pour les gens qui sont derrière lui en train de copier et ils n'ont jamais d'être comme eux. Arrêtez, vous n'êtes pas comme Wally et Wally, il n'est pas comme vous. Arrêtez de faire d'essayer de faire comme lui. Vous n'avez jamais être comme lui. Non, jamais au plus jamais grand. Donc, sama waa ji kontaan nañu, on est fiers, on est contente. Il y en a qui me demandent pourquoi Rita, tu parles pas français dans les chroniques parce que nous, on comprend pas ce que vous dites. Donc, c'est pour cela j'ai en train d'essayer de parler français un peu. Donc, aujourd'hui, je parlais pour les gens qui en train de copier Wally et qui n'ont jamais été comme eux. Arrêtez. Wally, il est parti. Il a son avion, vous avez des calèches de l'âne. Donc, vous n'avez pas comme lui. Vous devez même être comme lui. Non, jamais au plus jamais grand. Donc, samay chroniqueur tey ci loolu la doon wax dama bég happy gis ma may naay man Faramaren bi di bégee di belli tey samay chroniqueur ci sama waajooj nga xam ne il est en Gambie en train de bosser là il bosse avec des Américains avec des Français avec tout le monde qui voulait bosser avec lui parce que tellement qu'il est fort. Wally, il est très fort. Il n'est pas comme vous et vous n'êtes pas comme eux. Arrêtez. Va vous travailler comme eux pour être comme lui. Vous essayez de faire, mais vous n'avez pas encore y arrivé. Essayez de... Voilà. Wally, I love you. Amal jàmm yow.